waay ba tey ñu ngi ci nga xamante ne mooy ci dëju Aziz Dabala bi ñu toog ak Ouzin Keita ku ko xam-xam ne mooy lépp Aziz Dabala ñu koy jaalewaat bu baax a baax di waxal yàlla ko yàlla yërëm te xale ko àjjana Ouzin maa ngi yaa ngi si jàmm maa ngi nuyu ñëpp di nuyu ku nekk turam santam di nuyu kilifa diine kilifa aada di wax Sénégal yàlla fi jàmm yàgg di wax fitna bi Sénégal yal na ko yàlla suñu borom saafara ndax Sénégal mooy dëkk bi nga xam ne dafa war a neex waa dafa war a naqari sonnoon doo ko xàmmee ku la bëgg ak ku la bañ doo ko xàmmee c'est que Aziz Dabala mooy ko wax du nit fitna du nit koo xam ne comme ça Ouzin Keita ndax tey man kenn ma fekk sama kër di ma fi nekk si noonu bi nga yegg si ko wakkoñ bi dinañ dégg c'est que lu wala am la mën na ñàkk wante nit doomu aadama da ngay fagu mënut a ñàkk si àdduna xam nga tey yàlla suñu borom moo ne tey bis tey bi day am Aziz na suñ Aziz la du mu gis du toog naan nit sama xarit ne ko sama xarit man am moom a boogaamee ñoo na ànd temps xale tey sama ami d'enfance sax man moom a boogaa a am bëja a Xaadim Njaay ñoo na ànd di def aar di fecc sax bi kay ñoo na ànd temps xale di appartement kafre daan ambiance boobu xale mu nekk lu yàgg lool mu nekk ku am jom ku am fulla koo xam ne xam lu ko ne si àdduna waajuram man du ma ne kenn gis naa yàlla da gisuma yàlla man moo tax ma Tuubaa du ma nëb de musuma tiit sama àdduna waa maa ngi soog a tiit sama buntu dama yaakaar sax na nga koy dama yaakaar da nga koy daaj moo tax fu mu toon ma dem wut sama fetal wut sama lépp samay paaka samay pompe teg sama kër ndax dëkk bi dafa toj ku bëri nu bëri daan sa kaw dëkk bi àdduna moo tas fu mu toon man du ma jooy wante sama xol xam naa lu ma yëg chaque année heure bi musuma fekk Sénégal astafurlah chaque année heure bi musuma fekk heure bi da doon ma Touba ren fekk ma si dëj Aziz Dabala maa ngi yal na ko yàlla sutura yal na ko yàlla yóbbu ànd gën a kawe te ku jëf-jëf ji yal na ko yàlla weer gu ñaaw ndax xam naa moo waxee ne dina ñëw waaye yegg si maa ngi leen xaar waaw. dina ñëw fan la ñuy ñëw ci yow. dëkk bi atuma mën na ñëw sama kaw ndax dëkk bi dañuy fëgg di reyaate waaw man nit rey waaw bi da nga maa rey di nga du lool. ba nga yëgee ne rey nañ Aziz Dabala loo yëg. man maa dégg ñu ko yëgandoo nan woo trophée Mbaye Kouthia nan yaakaar Mbaye Kouthia dafa mën a fen ngeen baal ma kenn wax si dëgg kii Aziz Dabala dafa mën a kàcc bàyyi tey wax ma wootu ko woon ndéggéey na ma Aziz mën nga ndéggéey la mun ma neen Aziz Dabala naan rey man ko ndéggéey ma kii waxu dëgg ñu woo Samba Ndour na dëgg la man ndéggéey di woote di woo namare di woote ma ndéggéey di woote côté bi may woo côté bee xam man tam ni man maa woo xaab yëpp ma woote ñi dem fee rek mu nekk dëgg ñëw kër Aziz métti lool dis lool looy wax ay famille Aziz Dabala looy wax ay famille ay famille Aziz ñu gëm yàlla suñu borom da xam ne yàlla suñu borom mën na xool nafa ji waxaal ina samina yàlla suñu borom dafa bind doomu aadama tayamewul yàlla suñu borom mooy bind nit lu ko neex wax nit lu ko neex yàlla suñu borom man bu dee jotee ma dee man dama naan galaaw ndax xam naa lu ma fa fekk ndax yàgg naa bëgg ku ne Aziz yàgg naa bëgg ku ne si àdduna yàgg naa bëgg ku ne si àdduna kuy din stress doomu aadama yi yàlla suma àdduna la jëm yàlla na yàlla yokk sa sutura si bakk seen naa wax sang yi di wax waa Sénégal kuy artiste nga programme sa bopp tey tëj sa bunt te wut sa pompe gaz bu la jëlee nga tàngal sa ndox mu tàng boo déggee ku ne bëbë nga ne kookan na ñoo xam ka boo téyee sotti ko man sa mbunduk man de damay bàyyi ma wax léegi dama lu nekk sama xol may wax man ne ma koj waxtu ma mën na maa fëgg man bu ma reyee man garaaw bu ma koj garaaw ndax ma dul ma mu mooy loolu dëkk bi toj na ku def Aziz Dabala lu ñaaw ko yal na ko yàlla këpp yal na ko yàlla suñu borom weer ba mel ni ceebi kecax ku def jëf ju ñaaw ji yal na ko yàlla suñu borom weer yal na ko yàlla suñu borom nit ku def jëf ju ñaaw yal na ko yàlla suñu borom nit soxal ngeen iñaan ngeen bon ngeen nit du dem bëgg talal ndayam tala baam nga ne ko nga ne du talal ndayam pour lan Sénégal ko wax ñu sa fekk lay ra man maa ne dëkk bi dafa toj maa reetakat yi nen moo def ku rey nit nu tànn na pat kaar ray la wala ñu taal la comme ñu def ku ne kees maa ko wax pour lan
di rey nit ñi ma mën ko yor moo sa fobekaar bu mu fa ba mu njëkk ngeen sànni pour mbal pour lan di rey nit ñi pour lan ñi am day am ba am famille ngeen rayaata léegi bàyyi ma ko nekk sama xol bàyyi ma damay wax de ma ne ma koy ñi ñu ñoo bon iñaan bon soxol ngeen iñaan ngeen bon ngeen di rey nit ñi ma man ku leen di ginnaaw wala ku leen di béy pour lan Sénégal dëgg dafa am loi ñu ngi naan tubaab bi sax ñoo tane ndax tubaab bi da ngay am lu métti ñu lay raay di leen dama di la bébé ma fenn franc benn tubaab foog ma yaakaar xale laa ndax bëgg ma bu dee dëj na nekk wuy ma Sénégal gi ñoo am ñaan Sénégal gi ñoo bàyyi ma wax léegi waaw nee na dalay may ndox nga naan day jooy ndeysaan jooyi la émission ndéygé nag ñu koy dégg kenn xamul ndéygé bàyyi ko ma eggal mu mel ne Aziz da ngaa tiit nga ne mu mel ne da ngaa tiit non tiit naa waa tiituma ndax man sama lépp xol la du ma nit fitna wante waaye nit ku tàng laa non tey jii sa bunt boo nekk rek dinaa ne koo kan la man dèjà sa mbir dafa am caméra dèjà man ma wut sama caméra lépp ma wut sama caméra ma dugg xool sama caméra naa ne koo kan la ma xamul kan la ma yuuxu waa koñ bi te dèjà sa mbir ko am na gaal di ñëw si bunt bi gaañam am na doole ponk rëy na jàng na karateka dëkk ga bëri na imam dëkk ga ay président fees daal waaw ba ma soog a tuux si dama bëggoon essayer ma ne ma fi mu seconde ba mën a wuy sama nday bunt yëpp tijjeeku ma xam ne kon fii baax na man saa mooy toxu fenn mooy soog a dëkk wala mooy bàyyi dëkk damay xool fu ma njëkkoon dëkk dama ne wóoy kenn ñëwul ma xam ne fii baax fu ma dëkk fu moo baax waaw looy wax sécurité yi ñoo sécurité yi ñu dokk ligu bi ñu yokk sécurité bi te wax président Diomaye bu nekkee liggéeykat nga bu nekkee liggéeykat nga bu nekkee liggéeykat nga Sonko liggéey dama bëgg ngeen liggéey dëkk bi def dëkk bi yoon justice Sénégal ñu def seen liggéey justice pour Aziz Dabala maa ngi ñaan yàlla suñu bopp ñu def seen liggéey Diomaye fël ñu fëgg ñu liggéey def dëkk bi wër ko sécurité caméra mbedd daa war am sécurité sa biir dus dafa war am sécurité pour en cas moom mën ngaa daanu dara comment sécurité dafa war am waaw dëkk moo toj wax na tàggatoo ak moom waaw maa ngi tàggu ñëpp di wax Sénégal yal na fi jàmm yàgg di wax Aziz yal na yàlla suñu borom suturaal ko yal na yàlla suñu borom àjjana gën a kawe si bakki Seydina Mohamed maa ngi ñaanal ñëpp di wax Sénégal yal na fi jàmm yàgg di wax nag dama war a Tuubaa war na daw ma mais sama xol bi neexul jërëjëf moom yi mi ngi jooy ndeysaan Aziz Dabala ngi doon di jooy jàppal ma saag jàppal ma saag doy na arrêté leen nag jëlee seen micro yi moom bi bye yow kii doy na arrêté bàyyi mouchoir bi bàyyi leen ma waaye yéen léegi bàyyi ko moo daanu dimbal leen ma waay ci caméra yi dimbal leen ma may leen ma bàyyi doy na fi bi wax dëgg fa yàlla man dem ba léegi doomu Abbas Ndao doomu police sama grand yi ma déggoon quoi mais bu ñu ñëwee ba leen laajum leen ñu ëpp si wax nag mais du yàgg tuuti ndax dina leer incha allah. ban appel ngeen di lancé état bi par rapport ak situation bi mu mën a aboutir ñu mën a xam ñu ko rey. waaw état bi moom Sénégal nag mooy dëkk boo xam ne moom dafa naka lay waxee quoi mais xam nañ luñ dëgg luy dëgg waaw dañ ko doxal rek comme ñun ay dëkk musulman lañu dañuy wax noonu su dee 100% 90 yëpp ay musulman lañu pourquoi mun ñoo doxal dëgg
wala suñu mënul doxal dëgg bi carrément à 100% ñu teg gars yi ay daan yu métti ku ci def lu dul yoon tegal daan yu métti waaw man laa gëm quoi ñu bàyyi maslaa bi Sénégal bu bëree maslaa trop waaw fii moom parce que Sénégal mooy dëgg boo xam soo defee ñu wax soo defee ñu wax comme ñoom lañ jiite ku jom si ñoom lay dem doxal yoon quoi moo gën quoi parce que ray yi bëri na trop ba seet naa mo ñun ñi ngay gis nii heure bu ne lii yeew di xëy heure bu ne ñuy tuddee si àll bi di ngir si waaw mais dafa lii mënu ma dina jeex quoi parce que dëkk la am mais dafa ëpp léegi Sénégal ñu daaw ko woon dégg Sénégal war na yàlla fi mu ne trop na nguur gi gën a sécurité dëkk bi xam nga na nguur gi gën a sécurité dëkk bi quoi neewul nag neew ma nag su nekk di jox la policier mu lay garde ñu lay sol policier suñu doole toll foofu mais na gën a jàppale askan bi waaw ku deful yoon mu teg la ci yoon loolu laa gëm quoi billaahi métti na trop Aziz an Aziz dee na ba commencé yàqu tey dafa yàqu donc est-ce que mujj ngeen ko sàng Aziz déggoo man maa nga téye dugal ko ci kàmm yëkkatiwaat bopp bi sottiwaat suuf tegaat ko sangu leen ko quoi waaw xam naa ne defar nañ ko parce que fii defar nañ ko fii Abass Ndao fee Abass Ndao la mujjee fu lañ ko mujjee defaree parce que dañu ñëw fii jullee ko fii rek après yóbbu ko parce que dafa commencé yàqu parce que man beneen booy bi laa gis man gisuma Aziz ba léegi Aziz ñu laa gisee bu ko gisee dara jàmm fii laa gisaat su mbokk mi fii bañ koy julli laa gisaat ak du mu koy dugalaatee fee si kàmm bi man booy bee laa jàkkaar loolu nekk ak nekk te comme booy ba mu koy gis moom it commencé woon naa yàqu aussi ñoo ngi gis ci biir presse bi ñëpp di ne xale boobu jarbaatam la ana yan leeral nga mën a andi si loolu. non boobu du jarbaatam man maa bokk Aziz ndey ak baay boobu du jarbaatam waaw presse moom c'est comme ça quoi léegi yàgg na quoi mais boobu du jarbaatam Aziz ak booy bokkuñu dara booy bi benn tippoom la nii rek mi ànd ak Aziz te booy boobu booy bu cool la booy bu yaru parce que Seydina Mouhamed booy boobu kenn du moom booy bu ñëw suñu kër ba ñibbi su sëggee du sëggi billaahi grand bi la may wax grand bi rek jox ma cër nag billaahi wallaahi tallaahi mais booy moog Aziz bokku ci dara booy moo tippoo Aziz rek Aziz bàyyi ko foofu si këram comme naan booy bi doon liggéey di wàcc Aziz bàyyi ko caabi appartement muy féetoog Aziz waaw mais booy bi du jarbaat moom Aziz bokku ci dara waaw. ñoo ngi leen di masawu di leen ko jaale. waaw dëgg la ñu ngi koy masawu di jaale tamit ñu ngi koy jaale Sénégalais yëpp di ko masawul Sénégalais yëpp di ko naqarlu tamit waaw metti na trop waaw mais na gars yi def seen liggéey quoi wax dëgg fa yàlla parce que day bëri na trop yomb na quoi Aziz dem na te Aziz famille la yóbbu. ñu bëri ñu ngi wéete woon si ginnaaw Aziz ñu bëri xamuñu Aziz nag parce que yorul xam nga Sénégal dafa nekk dëkk boo xam soo yorul jabar yoroo doom rek ñu la jàppee benn kilifa quoi Sénégal ñoom balaa ñoo foog kilifa da ngay am jabar am doom am kër yaay kilifa non Aziz kilifa la am na ay magam yoo xam ne heure bu ñu jommee Aziz la ñuy woo am na ay rakam yoo xam ne heure bu ñu jommee Aziz la ñuy woo Aziz lekkul bàyyi ay rakam lekkul bàyyi ay magam surtout yaayam ak papaam te tey sa wetu papaam lañ ko tëddal. jërëjëf ñoo ngi lay mas. wetu papaam lañ ko tëddal te fu nga tëddal noonu chaque ajjuma heure bi nekkee jege heure bi demul tournage ba demul fenn chaque ajjuma da dem ziar papaam julli ajjuma du këram wala mu julli ajjuma pare dem ziar papaam tey si wetu papaam lañ ko tëddal waaw mais ku def lii nag famille la yóbbu famille. ñu bëri si famille bi heure bu ñu jaaxle Aziz la ñuy woo te Aziz xamul dëgg rek ba si man mi lu ñuy dégg na téléphone bëriwul de li ñuy gis bëriwul de mais kenn ko woo téléphone ba mu la dëgg. ok li ma bëggoon xam est-ce que amoon na xaar ma yàlla ak kenn. man mi ku dee ak sa bàmmeel de ku dee ak sa bàmmeel man mi damay dee de man damay dee comme ñëpp. Aziz man mi juddoo ak moom yaroo moom màggee ak moom boo ko moom ndey ak baay Aziz amul problème musuma fàttali ko man mi fu ma jàppanteeg Aziz wala Aziz miy jàppanteeg nit yàlla xam na ko te yaakaaruma Aziz am naa kenn rek problème war na yàlla.
billaahi wallaahi taala waaw. ñoo ngi lay jaajëf. waaw am benn problème merci beaucoup.